mobilisation bi rafet rek kontan ci rek duggu ci bismillah genn ci alhamdullilah rabbil alamin di sante libas rek di ka sante sante bu amul app ndax libas ken du mom de libas dafa sagal askan bi waxuma la get ardu gi nga xamne fi la ciosanam fi la ay mamam dekk fi la ay mamam dekk fi moy ciosanam waxuma get ardu rek de ba dakar ba li wër dakar ñuy sante yalla bu baax di sante libas yalla nako yalla yagal fi libas lu mu fi gëna yag rek muy gëna neex libas ñun joyñu ndey joyñu bay jere jëfekin baba ñu faral diko wax kin baba ci xarañam ci jëfam ak ci mbaxam motax ñu tuddé ko kin baba libas am yene ci nit ñi am yeg yeg mo am soxna yu baax nak di aji matel kumba awli moy ñettelu xaritu jëkëram ji nga xamne bamu sotélé li ngeer dara ñaawul awli dafa bëgg jigen ñi fekk ndey ju sheikh muy matel sow ñaxaan lay lay teudde fekk kumba awli nak ñew boole ñepp nak ñu bokk ndey bokk bay jere jëfé libas ba nga jé tool bi bamu meññé ñepp jëriño ndax da nga ji am ay jabar yu baax libas ma jakarlok yeen nak di wax di genn nak ngeen may filmé libas bamu jé tool bi lepp rafet ba ay soxnom ñepp dañoo baax ñuy sante yalla nak gis nga délégation bi ñu def suñu hôtesse libas bayiwul ay nak bayiwul ay xar bayiwul ay bey bayiwul gelem libas dafa def lepp doy tay duñu jéggani galas duñu jéggani ndox bu an so waxi nop jënd diwlin jënd pomme de terre soble machallah duggu oignon en suyer bi dara manké wul ñu ngi ni hôtesse yaangi ni tok def laax nak
ndaysan bañu toggé bañu défé démb suñu sos bu neex yéw daaj ték ñaari banay laax def ñaar suñu ñaari panu sow ndekki ba sour ték café ak mbour dara manki wul jara jëfé libas mo and ak xalé yu xéréñ nak ni ñom serif ndaysan ñom aliou badara ñom ousso bina ngeen nek xalé yu baax jappalé libas ñun dal dañoo contane buñu wax rek du doy libas buñ doon wax ci mom tay ba suba du jeex libas sante nañ la gëreem nañ la libas yal na nga gudd fan lo gudd fan rek doyul wa gam bi dal lima gisé jam rek neex rek la ko gisé ay li ñaanal libas dal limu def fi ci gam gi wax deug yalla rafet na contane nañ torop xifuñu maruñu dara manki wut nak yaangi ni ray nañ ko ray nañ xar yi ray indi nañ oño yi saku soble yi saku pomiter mew kafe ak liñ koy nané lepp dara manki wut lax bi tax dafa am ay bol yuñ koy yekke libasal xam nga luñ koy ñaanal yalna dund ba dem makk yalna dund ba dem makk man may bamba dom muy sama jëkkeur jabram di sama xarit matel haaw mom moy aw bur kërëm te yakku ci dara aw li ñew kuma ñew muy ñaarel yakku ci dara aw li ñew muy ñettel yakku ñu ci dara aw li jambar la matel jambar la kuma jambar lañ ñom dal jek jam ak ndëriñ lañ am nañ suñu jam am suñu ndëriñ dara du manké libas mo doona joxe sax ñom ñu téy affaire bi ñu baña ndug baña jënd dara waye ñom jek yu tour lañ as lu bax rek lay def libas mom lu bax rek commune yaak gamu yek ciéb yi muy joxé ak lu mu mëna def dal fuñ ko mëna wo ak lettre ñu ko wara jox ak luñ ko wara jox lepp libas mom lu bax rek lay def man mi kuma dal yag na xam libas waye lu bax rek la ko xamé ba pour le jéri yalla na dundu motax mané ko libas kay yag fi lo fi gëna yag day gëna neex bax kay yag fi mbo ma nga té mba nga sippi sa remplace dana jafé ma ngi koy ñaanal yalla nako yalla may jamm limuy def yalla na yokku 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 ba mu melna étage gëna kowé yalla nako yalla may at yu bari ak wër lé man moma yor mo yor samay doom moma yor man man mi sama sak bi bama joggé tiamé rek sama sak ba ngi négam pelital pular waw pelital pular mom xam nga né dafa neex rek pular mom baat bu ñew pular mo gëna neex té pelital pular bi ñuy def bax rek la gisé ak contant ci ak liñuy def lepp assalamualaikum ñu ngi nuyu ñep di gërëm ñep di sant ñep vraiment di rafet le téway bi fi ni parce que téway bi nekkul lo xamne dañ ko recc c'est la deuxième fois nak ñu ñëw fi suñu deuxième édition mais vraiment biñ fi ñëw ba légui ay tanki amassement lu ñuy gëna gis bo ñëw ci dëkk bi rek ni ngay gëna yëk sa yaram moy du ku diiné la du ku l'islam bës bi nak bës bi ñëp la mais dañ ci anda ku ñaan libas ba ñu koy oyé king baba mu nekk suñu xarit suñu mag suñu lepp ñu koy gërëm di ko ñaanal di profito occasion di rendre à suñu xarit muy abou rakki bes ni daw yaakar na ni moy tayoon micro bi di ñu poser ay question mo da tay ku ñew fi rek sa xol toy na quoi loolu lepp dañuy jangal rek na aduna toujours rendu dara quoi ñu ñaan yalla timit chaque année ni gëna am tanki ñew ma dalé bës bi parce que amuñu lén lo xamni dañ ko ci recc ku ci melni libas nak libas ñun dama nan sax ñun wa bamlor dañu xamul kan moy libas parce que bo ñëw fi
libas benen dimension la loko yab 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 ah loko ñime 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 fi bo ñewé fi di nga xamné ñi cëral nañ ko bo ñewé bo né tak rek di nga xamné amna cër bu reuy ci dëkk bi fi bo amé lecture di profito occasion di gërëmalé monsieur le maire de la commune de Bambilor muy Ndien Diop mo timit du suñu maire du suñu mag du suñu lepp yéene bi moy won sax ñu jëkke ci mom soga ñew fi mais comme temps bi mayu ñuko ñu ne rek ñano haj groupe yi ñi dem fi pour gëna rafetal rek and bi mom dimi ñuy profito diga gërëm diga sante lool mo do wona premier cadeau yi ci bës bi tay vraiment nak ah ku ci melni libas ah dañ koy ñaanal yalla rek comme nima ko waxone sank rek da libas mom nga garna bu wote won fo xamni dama nan du senegal sax buñ ko tammi may dañ koy wuy parce que jinnu ñu lu mel non jinnu ñu man mi evenement bi dama ko don dañ jëna tok di ci waxtaan gambu gi di ci bari dama ko don wax sama yene ci gambu gi mais mom tegul ken dara da ngay écrit diga jox sax mais day profito day bëgg bañ vraiment ñu koy ñaanal yalla quoi ñu koy ñaanal yalla bëggul sax kenn ko xamni da ngay dalay sonal ci dara day bu señon moy def lepp ñu ñaan yalla man bi di gëna am taxaway bi di gëna am waaw lool dal la moy won cadeau yi dal liko waral besu kër mamam la libas besu kër mamam la kër bayam kër gi fi la dëkk lu mot ñaar fukki atak nangam no ngi ñew fi bes bu ne gamo bu ne bu ñuy ñew libas day gëna yokku te wañéku libas ne suñu borom kër la libas su ciow li bare du libas su jëf bi bare libas la ma ngi koy ñaanal yalla ak bisu mamam bi ak barke mamam bi libas yalla na am lu ko gënal ci adina libas yalla bu mu ñé ben moroma contane na ci mo contante bi amna fu mu commencé way amul fu mu yem di nuyu ñep di gërëm ñep bes bi tay bo gisé ma tew ci sama yaram da kaw sutante sax waye besu libas bi besu libas besu mamam sik aljuma bah bi foma tew ci foma tew ci inshallah bolé ko dox ndank wax ndonk libas ma ngi koy ñaanal yalla naka yalla defal jam kon libas ma ngi koy ñaanal yalla di ñaanal jabaram awali yalla na leen yalla defal jam kep ko xamantene top nga libas ñew fi yalla na nga yokku be yekku ya barki serigne babacar si ya barki sik aljuma ba ya barki ndiasan ya barki laye libas commencement amna fumu commencement way amul fumu yam di ñaanal wa dawlu yi nga xamantene heure bi daw ñu ngi andon ak ñoom te nekku ñu fi yalla na leen fofu gënal fi ya barki sik aljuma ba libas contane na ci mom lu mu mon ren yalla na ko mon debi ak jam pelital pura defa yokku defa yokku defa yok be yok commune Bambilor ndax pelital foular yobou na commune Bambilor tay fo xamantene ben commune demouf kon nek tele bi at mu jot wer mu jot yalla na ngeen am matériel bu ci yok yow tamit mor yalla na ngi fi sut yalla bu ñuy ñëwaat dewen yalla na nga indi ño xamantene ño lay defaral li muy yow muy Ousmane muy Sirif mi ndax ni ngeen cessé ci libas rek ngeen cessé ci mom rek te rekou len ko contane na ci jar ngeen def mbokay assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kana li ñu ci wax rek duñu fi wax lu bes ndax comme que suñu borom tabarak wa ta'ala mo nu digal nu magal guddi yonnante bi sallallahu alayhi wa sallam lolu besul waye dekk bu ne ak buntam kër gu ne ak buntam ak fo koy jaare tay guddi gi nu fanan fi ci dekk bu ñu ak gettu arda fook tudde senegal xam nañ ko gor gu baax gu tedd mo fi nekkon ku ñu wak aladi sayku aljuma ba ahmad isma moy bayam isma gey kunel gey human gey njabeer kum bo jël bukaral ili bana al ili bana moy mamam da ci ili bana moy mam cheikh amadou bambo al ili bana moy mamam tak ili bana moy mam seydi haji malik al ili bana mi mamam
am dal Ali Bana moy mam Alhaji Mamadou Saydou ci Madina Gounass borom Dakar bi Ali Ali Bana mi mamam ak Samba Ali Bana mi mamé Cheikh Oumar ñoo tofante lolu mo ñu indi genn yalla way nun ci ndogal suñu borom tay ci suñu bunte ji dekk bi moy Alhaji Libas Ba mi nga xam mo fi ñew and ak mbolom tak ñuy ñaan liku dalé ci serigne ci be ci talibay mukaddami ku fi yew te guddi gi indi la cheikh aljuma indi la guddi yonenta bi indi la nga may nu ñaan nu boole nu ñaanal Libas yal nako yalla musal ci ciat yal nako yalla musal ci bot bu bon musal njabotam musal ay nitam musal mbollem juliti no ngi len di serene limuy legge fi ci getti ardo mom lay legge ci touba ndak amna talib touba yum wan moma dekk xamnañu lam warlo ak ñom limuy legge fo mom lay leggel wa ker seydi haji malik ndak amna wa ker seydi halik kedi alhaji malik ñu anu yalla de ko bolek ñom limuy legge fi mom lay legge wa ker sekal islam limuy legge fi bo deme yof non la limuy legge fi bo deme cheneba non la waye bo deme ndiasani non la kon Libas mom eleru gumbala xamewul ñak ak gantiak kon Libas ba li nga def ci dekk diine yi li nga def ci neew ju doole yi li nga def ci miskini yalla yal nal ko yalla fay ñewon na na fi nek be heure bi nu sanni ay kaddu rek ni len wona Alhaji Saykou Aljuma ba ci kërëm la nu nek diku ñaanal barkem dalnu nu yal nañu yalla taasi barkem mo ki njabotam ak mbollem julit allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين رب العالمين قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا امين رب العالمين السلام عليكم بكي مولين نيو بغينا تاد نيو جلد السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله من ميدي وقتان اك ينت تلي ابراهيم باخ لا ماي تودي دي دوم شيخ سعيد با في تي كير بران دي جربات سعيد الجما بروم كير جي ني توك دي وقتان في كوم نيكو غور جي واخا ليغ ريك سونو واخ ييب اك سونو تي ييب موي نان نيانال لباس يالا te li nuy ñaan kenn yoroku kenn munuko kudul yalla yalla mo am wër mo am dund mo am fanu gudd mo am sutur ñuy ñaan yalla momé yalla nako tour ci kaw Libas barki yonent bi sallallahu alaihi wasallam Libas sagal na nu mbollem ku mu bokal sagal na la mbollem ku mu xam sagal na la mbollem kuy xaritam sagal na bon yalla nako yalla sagal yalla mi tax muy def te yalla mom gëmul ne la wut lu way xalaat waxuma la jëf waye lo xalaat rek yalla xam na ko yalla na la yalla may loy suxote xolu julit yi yalla na yalla guddal ko fan may la fan gudd bu and ak wër samala sama sa njabot ak mbollem julit yalla comme nuñ ko waxe won rek so démé tay borom gemu dekk sufa xew xew amé so gisé lim fay def ak fenen ak fenen ak fenen ak fenen da ngay xamne wax deug yalla limuy def janguko tay waye nek mbollem lu def waye di def defal goor yalla ko xamne ki dafa liggeyal boromam ba boromam nangul ko xamal ko ne lo ñaan yalla yalla nanguko lolu mo gëna am solo dekk bi mu ñew tay nek cheikh aljuma mi tax ñu dajje fi tay dafa liggeyal boromam be boromam xamal ko ne kep ku ma ñaanal yalla yalla defal sa aduna defal sa alakhir kon yalla nako ci yalla boole boole ci mbollem julli barki yonent bi sallallahu alaihi wasallam man nak bindo mo wax day bes bo xamne bi yalla def ma ci tombel te ki ma am ci mom ciofel bu xamne bi wax deug yalla jaralon na ma sax bu fekke duñ koy dox ci tank ma doxé ko tank ay fan bi ma exima tombe bon assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yalla yalla def jam yalla nan ko tewé na ngeen dewen di barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alaykum salam señ mo ngi lay ziar di la nuyu di la tatagal di la delo sa waccu way di la xamal ni aussi suñu contente ak yow par rapport sa pass pass sa taxaway vraiment ak sa yeg yeg bi nga am suñu digënté ak relation bi nu yalla bolé tay nak yalla sutural nañu tété nañu bu ñëwaat tay ci bës bi ñu defoon ko daaw vraiment féké ren
ñu koy santé yalla bu baaxa baax dañoo ñu mobiliser en tant que ay dom en tant que ay seut en tant que ay jarbat en tant que ay talibé nu fassiyene ñoo bok bes bi ak ki nga xamantene mom fi yalla tek tay muy khalif bi muy besu sallallahu alaihi wasallam guddem la beccegem la vraiment nu fassiyene and ci ak mom ci suñuy doole suñuy pexé suñuy xam xam suñu lepp suñu temps lepp amna nu yene djebal ko ndax roy way la nu jog and ak ñinga xamantene ay mbokk talibé lañu suñuy soxna suñuy dom suñuy jarbat suñuy mag suñuy papa suñuy pep abdi jam bo xamantene gëm nga ne yalla mom mo ki nga xamantene mom mo ñu beglel taglel bes li tay taglel suñu yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam vraiment lolu moy suñu taxaway buy guddi di beccëk ci lañuy dox ci lañuy wax ci lañuy def lepp lo xamantene depon nak li suñu borom santane donc lolu mbekté la bi nga xamantene vraiment ñu koy santé yalla bu baax la ca dess moy ah ñu ngi ñaan yalla aussi yalla bi mën té ku mu may nga am ñu koy ñaan yalla nu yalla dolil sutura yalla dolil nu wër ak wërle fekke ak tal kilifa yi nga jaar ñom suñu kilifa lañu suñu sëriñ lañu suñu lepp lañu suñu wër way lañu ñu leen di ñaanal yalla yalla na leen fi yalla yagal ci suñu kanam li ci dess ah ñewon nañ fi daw andon nak suñu benn mbokk Abu Rak Abu Bakrin Ba ñewon nañ fi daw andon nak Seigne Ibrahima Fall ñoy ñep gannaaw yalla tay yalla weddina mais nonu gëm ne lolo sop suñu borom di sakku ñaan yalla leen yalla yeurante yexeñu yalla leen yalla xaar aljana yalla motali seen yene yalla motal suñu yene ñom aussi ba krak ñu leen di fekki di leen ñaanal yalla lo rek mom mo doon tank yi nu ñewon tay di ziaré ci suñu khalifa di ziaré ci suñu dëkk di ziaré ci suñu ciosan di ziaré ci suñu wasila di ziaré ci suñu aada donc li moy tank yi ñu jëgël bu baax señ mor assalamu alaykum mbokk téléspectateurs yi ñu ngi leen nuyu ñen ñep di contane ci wa PLEPAL tamit ñu ngi leen nuyu di contane ci seen téway wax deug yalla seen liguey rafet na ma sha Allah di nuyu ñep comme niñ ko gi niko ñep gisee rek tay besu gamu la ñuy fété juddou sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam nenañ fo tok rek fété ko fa fête la mais ñun yalla dafa def suñu borom kër libas ba jokku ci wa kër cheikh aljuma ba taxna chaque année ñukoy fété get ardo bobu ba légui nak depuis ñu dal ko def yokute rek lañ ci gis say bu joggé ñepp jog top ci jeunesse libas lingueru libas képp ku and ak libas top ci ginnaw libas rek ñom ñep dañuy jog and ci ak mom mu nek fierté bu maga mag ci ñun xana di len sante di len gërem ne lepp ko luñu yaakar ba and ak mom rek yalla bu yaakar ta lolu mom dama ci contane parce que nit ko andal te ando ak sa mbokk rek yaax nga ko parce que wiri wiri ndari biñuy ñew rek ci auto bi man ak mom ñu ngi koy waxtane parce que dafa doon action bu noble nek action bu rafet parce que nit toujours fa nga jokk rek quel que soit alpha bo ñëwé day nek fierté pour sa ay mbokk nek fierté ci yow ñu xamné lu mu mëna doon dal toujours rek ci sa ay mbokk ngay joggé ak lu mu mëna doon ci say mbokk ci ngay déllu wat lolu ñukay contané di wané né tamit lolu yépp dafa wané wat kan moy libas parce que mënon na nek gorom ak fi soré na mais toujours rek lu mëna am toujours day ranger fi mu wara ranger wu non la doxale tay ba tax mu djéggi wat fepp ñëwaat ba get ardo fété ko ñukay rafet lu bu baax wax deug yalla wa ñom dañu def action bu rafet waaw parce que libas fu mu joggé ñu jokk ñom ñëpp and ak mom waaw comme ni nga ko waxé abdou diouf mi ngi ci délégation bi oulay gadio conseillère ñom kangé tiam ñom ñëpp mère matel lingère yépp ma sha Allah tay dañ ci wone sen bop surtout ñom dañ ci gëna wone sen bop parce que bo setlo li ñew ren ci lingère yi musul am ci gamu gi jeunesse libas tam toujours même chose lañuy def ñom ñëpp taxaway bu rafet ndax gis nañ bop ba légui shérif ak ñi mu andal ñëpp ñu def ci liggéey bu am solo fu mu dem rek ñu gën ko rafet gën ko yombal rek di wane toujours sen tiofel diko wane gorom ba fu ñu jëm ñu top ka ci kon lool contante la ci ñun ñëpp ñaanal guddu fan ak wër lu man ren yalla na man dewe lu ko ëpp parce que tioful kenn beddiwul kenn
ñëpp toujours daf leen di jël daf leen comme bopam yalla mi nga xamne mo am fay yalla naka yalla fay dolel ko kaptanal ka ba lepp lo xamne rek ñi and ak mom yaakar bi ñu am ci mom yaakar yalla bu yaakar tax ci daraje sayyidina muhammad sallalahu alayhi wasallam di leen ñaanal yeen tam wa pelital wax deug yalla def ngeen liggey bu rafet daaw and ngeen ak ñun lepp lu libas di def depuis ma xam pelital pular ba legi lepp lu muy def da ngeen ci def liggey bu am solo demet ci en plus ak rigueur def ci liggey bu rafet yalla me am fay yalla na yalla fay agali lepp ci daraje sayyidina muhammad abouraki xanaani ka ñaanal fi mu jëm gënal fi mu joge wax deug yalla feñ na ci parce que deug ni daaw rek fu mu dem bu jëlé parole bu ñu ñëwé ba ci daaw rek bi ñu yexé makay kaño ba muy ré non wax deug yalla nit ku baax la nit ku oyof la yalla na réccu lum doon def ci aduna absence am tamit feñ fi bu baaxa baaxa baax wax deug yalla mais yalla lu mu dogal rek mom mo gën yalla na yalla tek loxo njabotam fa mu nekk gënal ko fi mu jëgé té am nañ ci yaakaar ndax nit ku baax la wax deug yalla آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسوله لا نفرق بين أحد من رسوله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بنين دعاء قل ادعوا الله قرب شطلة أمنا خليفة جنبه أمن لمتي ضلي مني ما دقنت الشيطان أك جان أك يب بوك تاري بعط بدس ما مهيت متاريك قل أدعو أنجلين كبوك أنيانا قل أدعو الله وأدعو الرحمن أيما تدعو فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخفض بها وابتغي بين ذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخي ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من ذل وكبره تكبيرا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بارك الله في هذه الأسرة بارك الله في هذه الأسرة جميعا بارك الله في هذه الأسرة جميعا ذكبي اسمه قدت أرض أسرة قدت أرض جميعا بارك الله فيكم جميعا آمين. وبارك الله في هذا الرجل آمين. وبارك الله فيكم جميعا آمين. وبارك الله في النساء وفي الذكور والجمكن والله ستر دكدكي لباس لباس به يلا به تقد فن تبرك يلا نجين وير لباس يلا نجين وير داخل يقول سعلال محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم متحت نيو بيقال واك رسول الله بيقال طالبي يلا لباس تنقى عم لباس من الحرير من الجنة جزاكم الله عنا بحسن نقول قولوا لك تجلي نقول قولوا تجلي تقول قولوا تجامو يلا جزاكم الله فكنا علي انت وقتان برفض وخسين تشسان كان كناك حمامم لباس غورغيلو تديو مال عمر عمر بن الخطاب كون عمر امول تشاخان عمر عمر امول تشاخان كون كناك نيخنا تول نيخنا لول بارك الله فيكم من يوم فكر انت توقعي بتمن الشريف تدر منكو تي الانصار رجل نو جك عجبي طلع الحرم دوا الحاجلة من بيت دوا الحاجلة بك نار دوا الحاجلة كنك يلا دفنا مبالي ما أكين مدرم عبدر منكو بن دقت بيرو طالبة شيخنا شيخ سعد مو سين عادة فجنا ما شاء الله عبدر منكو بن دقت طالبة شيخنا شيخ سعد مو سين عادة كن لباس من نقلن جانا الجمع تكنيان الجبوطي دنيا سين حسن من أقدنا يوكو day yokku 100% ak ko yokku dana yokku ko ko bugga dana yalla dana ko bugga ma sha Allah dama ko man nit munu ko bañ ma sha Allah
Pular waye libas ginnaw gi mo yatou keur gi mu ñew fi la bok muy keur alhadj cheikh aljuma di ay mbokam di ay serignam ñew fekk ci dindu bu nañ ñew tay ci bir keur alhadj cheikh aljuma mu yo ak cheikh sabu ay cheikh ahmed aissa cheikh aljuma nga xamne papa joge won ci pesa cheikh aljuma 2000 ba 2004 ay juromi atam yoy di juromi at yu ragneeku ci bir khilafa cheikh aljuma muy jëm ju tedd ji tok mom la president libas ñew setsi mom ak rakam yu teddi ak njabot cheikh ahmed aissat pour ñi nga xamne deggu sunu lak tamen ñu xamne president lolu moko yëkëti serigne bi moko don dalal rek ci touram la jëlon cadeau pour dalal libas ak délégation bi libas dina wax lan moko fi indi lan mo yenem ci kër gi serigne bi dana ko tontu ñu ñaan teunk jotaay bi ndax xamnañ emploi du temps chargé na serigne bi tamit amna délégation yu bari yu koy xaar ci suba ba légui dañoo tok di recevoir kon ngant yu bari ñoo dajalo su ko defé li mëna wañi doole ngant yoy rek moy ñu wañi kaddu yi gattal ko yonentou bi neena khairul kalam ma qalla wa dalla li gëna am importance ci wax moy wax bi gatt ba paré té am jariñ té bu gatté duñu lor libas duñu lor sëriñ bi duñu lor délégation bi té xamnañ né amna ay mak té bërepp bi tang na lool ndax ay nit fi dajalo Souley nena Oulay Gadio mom tamit ñu ngi koy dalal bu baax fekke na jotaay bi concert la ñu ngi koy dalal bu baaxa baaxa baax inshallah president bismillah donc ñu ñuy ñep di gërëm ñepp sant bi ñu fi ñew tay en tant que talib
ñeuf fi tay en tant que rak ñeuf fi tay en tant que jarbat ñeuf fi tay en tant que dom nu ñu aussi fuñ wara mëna ñew umpele wu len jamono bi ñu toll ni dekk bi metti na lek gëna metti nak moy nun lay xal plan amunu kenn ko xamantene war na mëna jog taxaw tay bëtu doomu alquran xonku mu taxaw fajal ko lool nu jog sol suñu dal ngir lool te gannaaw yalla amnu ci yaakar kenn ku dul yeen duma dem casamance duma dem gambi duma dem fenn fi la ñew kër ci aljuma amna fi yaakar te si la ñu waxal sama bof won fuñ war mëna jaar bu ëllëgé ku nar sonal wala ku nar fitnal nu taxaw jaakal ak mom té mënu ñu ko def té jaar ñu ci li nga xamanté mom la yalla dogal muy lan muy politique bi nu nak dañuy politique la conseillère Oulay ño bok ben conseil municipal dañ doon yëngu ci jamono politique té ci loolu nekk ba fuñ toll ni tay tay nak suma joyé kër khalifa bi ñëw fi yaakar bi gannaaw yalla fi la amunu lu gën gët ardo ak wu tollal wuñ ko ak lenn samay mbok samay dekkondo samay amdi jamu ñom la andal ni te wallahi wal kitab bo xol jifi nek tay te bokku ñom kala mu ñoo upp ci jotay kon nak ñoo suñu amé sama yaakar man aussi amu yaakar bu lu kër gi na ñoo bu fi wax len sama bop lima la bëgg wax yaama gëna xam dedi du yoon ma ñew tak yekatuma sama kaddu mais na nga jappane sa dom ñew na sa rak ñew na sa jarbaat ñew na sa talibi ñew na len andi ko nak lu dul fat gaaj jubluma ci lenen donc ñuy sante ñep di gëreem ñep yero yu la waron jox kaddu way jamono mo xat te dañu wara def yenen tourner pare guñu mom aussi amna équipe yu koy xaar motax ñu gattar rek ñuy jëgël bu baax mais señ bi na xamne talibé mo ñew sét ci ko xamnako doomam mo ñew sét ci ko xamnako jarbaatam mo ñew sét ci ko xamnako te fi la wara mëna ñew duma dem fenn fudul fi duma won jëgaani fenn parce limay wutu mo ngi fi donc kaddu yu gatt yu guddé li la ñu sante ñep de gërem ñep borom ak julli ci sangu mbindef yep moy borom guddi tay gi muy sayyiduna muhammad neena mo ngi nuyu délégation bi yep di len nuyu di len ziyara neena di ci jital fréram bi muy libas neena bu nu tuddé président libas tuddu nañ ay xaritam jital ci bir xarit yi kilifa yi mu andal nena comme ni ma présenté légui rek bi ngay ñëw président Libas mom nga fi fekk muy borom kër gi and ak ñim bokal kër gi muy rakam ju tedd ji di Cheikh Mohamed Fadal di rakam ju tedd ju bax ñu bok Alhaji Ahmadou Aissata bok way jur wu jigen yittem yépp moy li Cheikh Sat bu bëgg ak sama papa Cheikh Ahmed Bayel mi nga xamné Satou Cheikh Aljuma la waye mo représenter Khalifa Alhaji Cheikh Aljuma ci Thiès mo ngi kip fofu la tok yor daram ñu tuddé ko gor gi sama mam Cheikh Ahmed Aissata don serignam don turondowam don nijaayam Khalifa Alhaji Cheikh Aljuma tek ko ci Thiès mu représenter fa njabot Cheikh Aljuma néna mbokk yépp nak ñu ngi fi Libas président sa mbokk téléré yi ñu ngi fi Imam Ahmed di alhaji joge makk barki demb di imam teller bok ci njabot keur gi ñom gad fa tabarakallah ak mbok yi nga xamne sun meun nañ serigne bi neena meun na leena presenter kenn par kenn waye dafa ragal jotay bu gudd lol te ñom xam nañ li nek ci xolam te xam na li nek ci seen xol neena dinañ fateliku nak touti ci ginnaw president Libas bu fi doon ñew day and ak nit bu tuddu Abou Raki yalla mi nga xamne mom moy dogal mu jitunu neena mo ngi koy ñaanal yalla nako yalla doli yermande ak njegal ñun ñi dess ci ginnawam yalla nañ fi yag diko ñaanal limu bayyi yalla na ci yalla def barke ñu ngi koy fateliku chassat bu neena mu ngi koy fateliku bax ci guddi sayyiduna muhammad gi neena sulé fatali nako légui alhaji abou raki bobu ñu ngi ñaan yalla yalla nako yalla duggal aljanna yalla na yalla taxaw ak njabotam neena gannaaw lolu nak bu lepp jallé Libas mi ci kërëm la ñëw muy kër alhaji cheikh aljuma neena ñun ñi nga xamne cheikh aljuma mo jur suñu way jur ñun ak president Libas ño bok rek yem ci kër gi di kër cheikh aljuma neena
neena ni ngeen koy gisee ni ci lu ngeen yek ak lu ngeen yegul na ngeen xamne president Libas guddi gi nga xamne gu cheikh aljuma fonkon la muy guddi sayduna muhammad mo ngi ci gorgolu kem katanam su ngeen ko yegge ak su ngeen ko yewul neena guddi gi ñun de amuñu lu ko gëna mag ndax suñu wali yu bu tedd ba alhaj cheikh aljuma sunu yaakar ja mom lañu tanal muy guddi sayduna muhammad neena serignam ba turandom ba cheikhna cheikh sadd neena lawlahu ma kana alwujud fil wujud wa lam yakun lana ruku'an wa sujud neena budul won sayduna muhammad tedd gi ko yalla teral ak sak gim ko sak ak bind bim ko bind ñun duñu tar ruku' ba sujud mom yonent be tax ñukoy def neena yalla dafa jël ci leeram bind sayduna muhammad jël leeru sayduna muhammad sak ci bind doomu adama yi motax wa innahum kharajuhum min ba'di kawnihim te sax leer gogu nurun ta naqala war rahmanu hafizuhu te leer gogu nuru azimun qad yara lihi qusur qaisara ñom president libas nak buñ koy jox valeur dañuy wax 124000 prophètes yi mom yonent bi moy il est premier des premiers parmi les 124000 prophètes il n'a jamais daré moy sayduna muhammad neena cheikh sadd bu neena guddi gi guddi lu nit ñak ci guddi atmi su magale guddi yonent bi ci sunna ta'zimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati bi izzi hadul minnati min mu'lisin mu'azzam lum pert ci guddi yep ci atmi man naka gagne wat ci guddi sayduna muhammad gi neena keur gi nak keur alhaj cheikh aljuma la neena cheikh aljuma nak mom fajj katu aajo la won comme niko cheikh basirou yeme ne ko ya cheikhina ya cheikhina ya cheikhina aljuma ba kum to kala hajuji fof an yesuma kondu lewru timmundu zati mum hina nilka hen su a usamsa nuru fof président yow bul tit guddi gi ak keur gi ak eut bi ku ci ñew di ci taxaw taxaway bi nga wara taxaw lo bëgg yalla def ko ndax loolu la cheikh aljuma ñaano neena même bo ñewon ci hasan rek nga talal ko ay loxo doyna yego kale auto ay ci na da nga xër waye yow bi nga démé ci khalif alhaj cheikh aljuma mi fi cheikh aljuma di sunu bay ñun ñëpp di sunu sëriñ ñun ñëpp di fi cheikh aljuma ñun ñëpp ñu doon ay talibem lolu doyon na da nga xër rek wañé ko dugg ci kër yi waye li nga def doyna sekk waye sa waye nak li mom silatul rahim la jokk mbokk la waye tamit gëna xamanté gëna jappo rek lay jur neena fi nga nek bis bu ne ñu tok fi degg yu bax yi nga fay def ak ay terang ak taxaw nit ñi ak di len dimbali neena khalifa bi tok fi tay mësna wax ni neena bu nit julle xamul ba xam yalla nangu nako bu nit woré xamul ba xam yalla nangu nako jangi qur'an allah bi même bo jangé alquran ñëwé wo dogu né yalla nangu nako ci ka ñam ñu nek wala mbal di da mbal li da mum allah jé waye bo layalé nit mu lek ku xif nga jox ko mu lek wala ko sonn nga xettali ko wala ko am ab ordonnance nga dimbali ko ku amul dekk way nga dimbali ko ah lolu ku ko def yalla nangu nako té ndax nak lolu njariñ la bo xamné nit jariño nako ci sans yi xettali nga nit fofu ci contentieux bob chassat bu néna xamna ci gattal rek yow dal président Libas sa yéné ak sa aajo yalla nako yalla fajj yalla na yalla doli sa sutura doli sa mu jëm ci kanam rek nak yow ak délégation bi nga andal yépp buñ fi joggé yalla nañu xamné ñëwoon nañ ci ëttu cheikh aljuma bi ñëwoon nañ ci ëttu doomam ju tedd ji di alhaji ahmadou aissata mi nga xamné ñenti
at yi mu wootu bayam cheikh aljuma mel na ni ñenti téméré at yeugal ne cheikh sadbu ibnu alhaj ahmadou aissat ak rakam yu teddi yi ak njabotam yu teddi ak ay muqaddamam yu tedd ak ay talibé maki domam ak njabotam yep bekk nañ ci sa ñew bi nga ñew fi te boko yamalé won ci khalifa ba ñu bekk bi nga ñewé fi bekkat nañ assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Come on.